droits de l'homme lii ma bëgg a terminer nag ci wolof laa koy wax ndax daf ma ñor dafa am lu ñuy wax droit de culte maanaam àq ak yelleef ci ngëm-ngëm. monsieur le ministre ñu ngi bayee ci réew mi lu mën a taal réew ku ne sañ ngaa gëm la la neex ku ne sañ ngaa nekkee diine ja la neex waaye réew mii ñu nekk li ëpp ci ñun tey jullit dañu am tariix dañu am sëriñ di ko fonk man nag du ma wax Ousmane Diagne ndax dañ ni gone bu nekkee ci keppaaru kilifa ngurum tuul di wax ca kaw te kenn terewu ko kilifa ga fa nekk ànd na ca j'interpelle le président de la république lii muy def gëwuma ni li commissaire Keïta def moo gën a grave gëwuma ni li Bah Diakhaté def moo gën a grave gëwuma na li Ahmed Suzanne je ne les dédouane pas vous êtes un homme mesuré et calme un doyen je vous invite su mënee nekk nga wax ak kilifa yooyu ndax coow li muy jur mën naa bari ndax am na fu mu feeñoon muy Médina Gounass ñuy masawu Thierno di ko masawu bu baax a baax a baax gis nga coow yu mel noonu moo mën a taal réew mi mosuñ koo xool ci waaso mosuñ koo xool ci diine liñ ko mos a xool c'était un état nation ma lay ñaan lu mel noonu bugguñu sa ay gàkk ndax bi ma lay xam maa ngi dëkk immeuble Pasteur comité daa doon nekk ci suuf nga fa daan ñëw 25 ans ci tey nga traversé régime Ablaye Wade traversé régime Macky Sall doon ki nga doon gëm naa ni dara du la soppi mais nag souvent quand on est en équipe quelles que soient les prouesses de l'individu vous ne pouvez pas garantir la victoire et ñu ngi koy ñaanal moom le président mu def li baax bu ñëwee def li gën on est pour la réduction des comptes mais pas pour des règlements de compte te jàpp ma ne ci réew mi nag ci soupçon rek war nañ mën a tere nit mu génn réew mi yi ni mel ñu ngi la ciy interpeller bu baax a baax a baax a baax ci la wax ni loi bi dinañ ko voté c'est l'occasion di sant di gërëm képp koo xam ne ni député nga wala ngay liggéey assemblée nationale gëm naa ni c'est notre dernière prise de parole jërëjëf